politique am pola ka cay gën a ndamu mooy ka ca gën a sañ ne daraam setut ni béjjën juddoo dëng noonu la politique judduwaaleeg di la complot coowal Senghor Mamadou Dia jaaroon fi gannaaw gi ñu teg fi Abdou góor gi ñu ne déetawaay góor geeg ngóor si tey njuumali def boppam buur dëgg Macky Sall ku taxaw ci yoonam mu fàdd nawtal na Karim yiir Khalifa mëqal na Idi mu ne muut bukki bii diir yetti nag yi jëm leen bu fëllatee beneen bu mu dajal moo yey ñaaw njort tax na Sonko teel a xaacu ne lépp politique la waaye Ousmane ne lépp politique la teel na te it yéex na lu tax teel na yàgg Adji Sarr la woon jamonoy ko wër fa borom bi képp mooy ki leen ñetteel ne weddiwu leen ne Aïssatou Ba génnoon na lu tax ma ni yéex na yow mi bokk ci ñu askanug lëmm yaakaar ëllëg sak ndawal ni kéwél bu kiy wëree la bor bu ne ci nga waroon a ñaaw njort ne ñaaw njort mooy tax kéwél màgg ba toll ne ba doom boo xamoon politique dëgg sak tànk lu muy def ci bërëb boobule du sëfoor du garde corps ànd ak loolu ku ne politique la juumut transporteur Sidi Ahmed Mbaye APR avocat plainte APR taf gi assemblée boole kook transfert dossier gendarmerie jëm juge 8e cabinet procureur de la palais boole ci lees waxul ànd ak loolu lépp Ousmane Sonko Adji Sarr kenn gënta doon sénégalais wala si keneen ki yéen ñaare yem même xàq ci réew mi Adji Sarr def plainte yóbbu gendarmerie nga ni doo wuyu ji lépp politique la ma ni ba ci di la complot ci politique la bokk te ku sa kàng toj sa xam-xam jeex Ousmane àndal ak sak sago discours yi ñu la xamee woon du yile bu dee noonu ko falu na nga këpp kees ko wax nga ni dossier politique la kilifa gi nga day di incarné jullit dëgg ba ñëpp naw la ci looy jox sa ndodd jàmbur bu jigéen mu lay dàmp wëccit ak yaari soxna ak waxtu wa wét ga lu la bett mën la wolof wax loolu yi moo dal njiital patriote kañ la patriote dëgg daan woote taalum réew Macky Sall rapport de force la xam sénégalais yi génn leen xeexal ko seen bopp ëpp na te ku la ci topp nga ni politique la ba kañ bu ñu teggee sama malaanu kër laay 10h maa nga fa ñu teggi nga jël bàkku ñu la jiitu maa waxoon waxeet aji ne danga ma sàkk ñu ne test ADN sañ nuñ ne du ca dal face à face yaak gendarmerie nga ni mukk ñëwal assemblée layal sa bopp nga lànk nga teg ko fan ki aj day bañ ki teen ndax da nga am droit wala loi bu bees bu sénégalais amul ci réew mi waaye ku wax lii wax lële Macky Sall adada yónni liggéey lañu la sant yemale bàyyi làq doom dóor doom tuuma gi la njëkkeewul ci Ousmane Sonko kenn ci say conseil tuuma gi nu mel la am te kenn waxu ci réewum jàpp tëja rek dekkalaat créé ubbi liste 25 personnes di leen toppee luubal alalu askan wi mennum Karim Wade nga ci topp bam sës mujj nawtal ñeneen ñi jox la loxo nga jox leen loxo ana Ousmane Ngom ak Awa Koudou Ndiaye ci ban république lañ nekk te sax say conseil war nañ lay wax ngay mujj wax 31 décembre bi yaa wax ñëpp dégg yenn dossiers yi maa ci teg sama tànk ëwlaw ci ban royaume lañ nekk bu réew mi dalu sa loxo génn ci waaye na nga xam ne nguur du sax nguuru du sax nguuru borom bi képp mooy bii sax ku lay wuutu du yaakay sàkk mbir mu du ci nit yëfu borom bi la bu dul Sonko di keneen fàttalikul Firawna biñ ne ko ki lay folle ci at mi lay juddu mu ndogal ne ku juddu di góor nañ faat ka yàlla namm ci moom mu folle ko ba mu juddoo moom mooy ko fat loolu sax sori na sa digganteeg maître Abdoulaye Wade rekk doy na misaal duma bàyyi ngone si Sonko tuuma du gàcce ñu fekk la ca mooy liy gàcc te tuumal sàkku ki la gën fuuf tuumal nañu ko mu génn ceeg ndam mu yonent yàlla Yuusufa yokku ci ñu nëppal mbir yi du sa ndam ne boo wuyu jee génnee ci ndam sakpal leer naññi waaye bu ñu ko nëppalee ba nga falo foo defee discours ne bien ndaw ñi wóyal la woy wudul fay wu tàmbalee